Partage TV abonné leen boo leen cliquer fi ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu. taala barakatu mbokki Sénégal mbokki jullit yi fu ab Sénégalais mën a nekk ab jullit mën a nekk da ngay déglu suñu kàddu gi ñoo ngi lay nuyu. tey nag dañoo ñëw AIS muy association Islam pour sauver le soufisme ñu ñëw ngir benn sortie boo xam ne dañ koy dénoncer sortie boo xam ne ku ñu naan imam Babacar Ndiaye moo ko def ci TFM ñu invité ko journal yaakaar naa 20h wala 19h lim wax ca biir wax ji nag loolu la AIS ñëw di dénoncer ndax AIS yaakaar naa depuis 2016 ak léegi ñëpp xam nañ ne dañoo boole tarixa yi ngir ñu ànd nekk benn ci ndigalu suñu kilifa diine yëpp xalif généraux yi fi nekkoon yàlla na ni yàlla doon leer la ko dal sëñ Abdou Aziz Al Amin sëñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke sëñ Cheikh Tidiane Niass ñëpp gis nañ kenn ku ne AIS dem na sukk sa kanam wax ak yow nga ñaanal ñu ñaax ñu soññ ñu ba nii may wax xalif généraux yi fi nekk muy sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg sëñ Babacar Si Mansour ak ñi nekk ñeseen ak xaadiri ak ñëpp dañoo ànd ak waa AIS di leen jàppale ngir ñu taxaw tarixa yi tey nag imam Babacar Ndiaye mu dem ci TFM ñu invité ko mu wax ju garaaw mbokk yi dafa am wax joo xam ne nit ki koy wax bu fekkee ne gimiñ gi daa forox wala daf feebar nopp yi koy déglu yor péng lañ nañ taxaw ci baatu tarixa mbokk yi xam ngeen ne bu ñu ne tarixa du man maa ko sos du ma paate ko sos ma demba ko sos tarixa buñ ko xasee ba wax mooy tarixa yi fi nekk ñu xam leen muy at tijaaniya wal qadiriya wal laayeniya al muridiya muy ñeenti tarixa yi ñu nekk Sénégal ñu xam leen kon man sosuma ko imam Babacar Ndiaye sosu tarixa dafa am ñu ko indi muy tarixa tijaaniya dugg fi tarixa qadiriya nekk fi tarixa murid nekk fi tarixa laayeni nekk fi kon journaliste bi nga xam mooy laaj muy papis bu ne ko tarixa yi yëpp dañoo woote jëme ci yàlla mu ne déedéet yemuñu daal di dugg ci ay détails naan bu fekkee ne tarixa bi dafa tegut ci alxuraan ak sunna mais kan moo woote tarixa fii ci Sénégal ci mag ñi te tarixam lalu ko ci alxuraan ak sunna déet da nga naan kay ñen nekk ca tarixa bu fekkee ne lañ digle ca tarixa ba defuñu ko boobaa la ñuy wax te loolu yaakaar naa mag ñëpp bind nañ ci mag mu ne bind nga ña ngay woo ci tarixa bu mu mën doon muy at tijaani wal qaadir wal muridiyya kenn ku ne bind nga ne nii lañ war a jaar nii la ñu war a topp yonent sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan ak sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam ku ca jaar nag jaar nga ci yoonu ku ci jadd nga ci yoonu kon jàpp naa ne bu ñu tuddee baatu tarixa nga taxaw ne tarixa yemuñu loolu kuy diviser ak tàqale jullit ñi ak koo xam ne waruñu ko bàyyi muy wax ak fu mu mën a jóge loolu moom la bëgg indi biir réew bi di Sénégal te jàpp naa ne fii ñu toll nga xam tarixa yi fi lañ toll nga xam dañoo am yeneen noonu yoo xam ne dañoo taxaw seen kanam ba li ñuy wax ay tudd ay tarixa ki wér doog lépp dañ ko jël sànne ko ca àll ba ne mag ñi fi jaaroon ñoo yàq diine ndax tarixa amut ci diine awraad yi muy wirdu yi ñu jël ko ne ay maanaam ay sirkiyaat la te loolu ñëpp xam nañ ñi nga xam ne ñoo taxaw di wax loolu muy wahabis yi jàpp naa ne ku am xel fi ñu toll te jàng nag sa àll yu sori te nga àndoog fanatisme àndoog parparloo war ngaa jéem a jël wax yu mel ni nga sànni ko ci àll ba ndax it lu garaaw la imam Babacar Ndiaye wax tarixa yi yemuñu te nee naa leen buñ buddee tuddee baat tarixa du man maa ko sos du moom moo ko sos tarixa daa am ñu ko fi indi ña ko indi muy kàngam yooyu kenn ku des tarixa da nga ko teg ci alquran ak sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam ca nga ko teg am maa nag maanaam li ñu mën tuddee parparloo wala li ñuy tuddee fanatisme wala li ñuy tuddee maa ko sañ a wax loolu damay wax ne lu garaaw la te lu nar a yàq cohésion nationale bi nga xam Sénégal ñu koy dund yaakaar naa boo xooloon ca Sidi Hadj Malick si mi nga xam la ma wax ne at turuq kulluha ila rahman Sidi Hadj Malick waxu tarixa yi yemuñu de dane al turuq kulluha ila rahman musarat muskil yaa jaani noonu la Sëñ Tuubaa waxee ci masal jo fu kullu wirdin yuuru murid yàlla xadrata wala ba mu jeex mag ñi fi nekkoon ñëpp loolu lañ woote muy tarixa jëme nit ñi ci yàlla subhanahu wa ta'ala yow boo ñëwee ñëw ba jamono bi ñu toll nag nga xam ne julli ñëpp dañoo aajowoo nekk benn ak noonu ñu am nga ñemee taxaw ci télévision ñu bàyyi la nga continuer di wax ne yemuñu loolu kuy diviser ak kuy tàqali julli ñi wala yeesu billahi ta'ala mooy wax lu mel noonu kon ñi ngi koy wax ne ñun AIS ñun nekk luñ fi ma sàmm nekk la ñun mag ñi lañ fi nekkal tarixa lañ fi nekkal l'islam bi lañ fi nekkal duñ nag mukk na kenn koo xam ne da ngaa bëgg ñëw diviser Sénégal yi bëgg koo jaare ci turu ak kër te kër googu digaluñ la ko ndax li ngay wax ni wallahi sëñ Babacar Si Mansour digalu la ko sëñ Maodo Alaaji Abdou Aziz digalu la ko sëñ Abdou Aziz Dabakh ba mu jugee fii déplacé dem Touba waa Touba di ñëw Tiwaawoon xam nga ne sa wax ji wal yeesu billahi ta'ala wax ju mel ni dong moo taxoon ñu doon def seen tànk yooyu
kon ñi ngi wax imam yu mel nii ak ustaas yi waaratikat yi moo xam murit wala xaadir wala tijaan naka jekk ñun du ma ne moom wax rek waaye ñi fi mas a wax ñëpp même ñu bokk ci murit daan wax xëy du mel noonu dañoo taxaw dénoncé ko ñun waa AIS amul kenn ku ñuy bàyyi. donc nag imam Babacar Ndiaye mii li mu def lu garaaw a garaaw la luy diviser luy tàqale julli ñi la te daray àdduna jël ko li nga wax suñu Babacar Mansour waxulu kenn koo man ndax ñun ñëpp xamante nañ dañuy demalante dañuy dikkalante am maa boo ñëmee taxaw ci teefam taxaw naan tarixa yi déedéet yemuñu te tarixa ay danaa la ay kàngam ñoo ko sos bu xasee bu dut baa tarixa da nga ko war a wormaal ndax kenn ku ne sa tarixa da nga ko teg ci alxuraan ak sunna seen to salansen bu ngeen jàngul nag da ngeen war a dem da ngeen war a noppi te yenn wax yi day diviser day tàqale ndax jàpp naa fi ñu toll mooy nan la ñu war a défendre tasawuf ndax benn noonu lañ am boo xam taxaw na neen tasawuf baaxut bokku ci diine ñun ñëpp dañu war a dem jàngi bu baax a baax ngeen gëstu bu baax xam naka lañ défendre tasawuf waaye waru leen a ñëw taxaw ci télévision yi di diviser julli ak di leen tàqale ci loo xam tegul fenn kon ñi ngi wax ne dafa war a excuser wu ndax lii muy def ni lu garaaw a garaaw luy tàqale julli ñi la te cohésion nationale bi Sénégal am ñi ngi koy tas te waruñu ko woon a may mukk mu taxaw ci TFM di wax lu mel nii. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñuy vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu.